borom risaala wax ne léeg-léeg nit ñi àgg ci maanaam ak maanaam di tooñ suñ borom tooñ yoo xam ne dana jéggi dayoo ba suñ borom mer ba nar a wàcce ci ñoom mbugal, waaye bu xoolee xale yi jàng alxuraan ci daara yi rek day daal di giif. kon moo tax ñu ngi ñaan kenn ku ne nay ñaan loolu ñu dégg yàlla ñaan gi moom feddli la rek, waaye kuy taxaw ci taxawaay yu mel ni mi mën nga cee dalal sa xel te rafet ci njort, waaye ñaan ñu ci boole ñaan rek ngir feddli ko di feddli rek, waaye kuy taxaw taxawaay yu mel nii rek mën ngaa rafet njort, waaye ñaan gi moom feddli la rek, ndax yonent bi moo ne woon saa yu ngeen déggee balaa maanaam na ngeen waajale balaa ñaan, maanaam saa yoo déggee balaa wàcc rek na nga ñaan yàlla musal la ci. kon jëfe ndigal loolu ak feddali googu rek, waaye rafet njort bu baax rek, xam ne gannaaw Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam prisonniers yi ñu jàppoon ca Badar da ci doon laaj ku nekk lu mu ci xalaat. mu laaj Seydina Abu Bakar, mu ne ko laaj leen rek te laaj leen alal te bàyyi leen. mu laaj Seydina Omar, mu ne ko rey leen, da nga leen di rey rek. mu ne yow Abu Bakar yaa ngi mel ne yaa ngi nuru yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Isa. daan ne yow Seydina Omar ne ko yow yaa ngi nuroog yonent yàlla Noox, yonent yàlla Ibrahim dem dafa waxoon boromam ne ko fa man ittabaani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafuru rahim. maanaam ku ma topp kon ci sama njaboot la bokk, maanaam kon ci ñiy wéetal yàlla la bokk, waaye ku ma mooy nag kooku moom yaay xool bu la neexee jéggal ko, kooku moom maanaam ku la mooy daal bu la neexee nga jéggal ko. yonent yàlla Isaa dane woon in tu'azzibuhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. soo leen bugalee say jaam lañ, soo leen jéggalee sañ nga ko, ndax doo def lu teguwul fenn, loo def rek am na foo ko teg. yonent yàlla nu wax ne woon la tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafaara. mu ne suñu boroom xam naa ndax booba dafa mer, booba daa mer ndax ku woote junni at yu manqué juróom fukk te ñu mel ne ñi ngay woo dañuy gën a dëgër bopp. mu daal ne suñu borom kon dama jëlale ñi, waaye kaw suuf sax bu ci bàyyeeti kenn, bu kaw suuf ndax ñi boo leen fi bàyyee
dañuy sànq sa jàmm te it luñ jur ab kàccoor la boo xam ne dañuy dëgëranteeg yow rek dañ fi ay kàccoor yoo xam ne dañuy dëgëranteeg yow loo wax ñu tebbi ko kon bu fi bàyyi kenn ci kaw suuf suñ borom fekk si ko joloo lay alxuraan wàcc di wane ne amul benn yonent bu tàmbali loolu nag dafa bala moo tàmbalee laaj alal faw mu def ay xeex yu xaw a bari maanaam tàmbali benn xeex rek daanaka daal di tàmbali laaj alal loolu day mel ni intérêt la day mel ni kon yow waaw moo bi aaya boobu wàccee yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam dane dane maanaam bu mbugal doon wàcc Seydina Omar rekk ci mujj moom mi nga xam comme ni mu waxee rek ne rey leen ndax boo leen reyee ñoom maanaam ak kéefër dana néew doole maanaam ñu lay indee li ti jafe-jafe dootu am te xam na ne jamono jooja kii amoon nañ doole lool ci jamono jooja kon nga xam ne kon dëgëral ak mooy yàlla walla dooleel ak waaw ak kéefër walla te mooy ak jubadi rek dooleel ak jubadi loolu bokk na ci li andi balaa li andi musiba ci kaw suuf te loolu sax doy na balaa nag ndax yàlla loolu balaa la ci jullit ñi balaa bi moom luy door a agsi ci jullit ñi la rek waaye maanaam lu balaa moom yàgg na ci jullit ñi ndax ko bokkalul diine di la tracel na ngay di la xalaatal di la maanaam amoo sañ-sañ dund sa diine amoo sañ-sañ kon loolu balaa yàgg na xanaa ci tubaab yi lay door a àgg waaye yàgg na ci jullit ñi moom waaw balaa moom kon tubaab yi door a jël seen wàll rek waaye loolu doy na balaa maanaam ñàkk a mën a jëfe sa diine na la ko yàlla sant loolu doy na balaa kon ñi ngi ñaan kon yàlla gën a dooleel lislaam te gën a te musiba yu bare bu nit ñi góorgóorloo ci la yàlla sant ndax lislaam amul lenn lu muy digal nit wala lu muy tere loo xamee ne lu njariñam la lu mu ko digal njariñam la lu mu ko tere ndoraangee ca ne kon léegi nag ku taxaw ngir kii loola rek kon yaa taxaw ngir balaa wàcc ci nit ñi ndax alxuraan bi muy waxee ne xeetu Muhammad dañoo gën kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar la wax maanaam yéene xeet wi gën li ngeen gënee nag mooy da ngeen di digle lu baax di tere lu bon digle lu baax tere lu bon kon ci loolu la ñuy gëne loolu nag buñ ko defatul rek ngëneel la dootu mën a feeñati buñ amatul mën a digle lu baax jaar ci lu baax ak di ko digle di tere lu moytu lu bon di ko tere loolu fu ko jullit defatul rek daanaka maanaam teneetul kenn loolu nag la ñi nga xam ne kii loolu lañ xam moo tax ñuy
ñu dox diggante jullit ñeeg loolu kon daal ñi ngi sant bu baax daal ñi ngi sant tey ñaan yàlla gën ñoo dimbalil boppam bañ ba li mu bëgg jaar ci yomb ñu nii xeexal islaam it yàlla wëlbati seen xel bañ koy far di jàppale sax yàlla wëlbati seen xel bañ koy seen ndax loolu ci la seen njariñ nekk ci la njariñ jullit ñépp nekk waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla gën leen a dooleel gën leen a kàttanal may leen wér te lii ñu yàgg koo ànd te yàlla defal ñu ndam ci zaahir ak baatin kon ñu ngi sant ñëpp rek xam naa jotaay bi day yàgg te ñenn ñu war a dem fu sori kon ñu ngi sant ñëpp rek di ñaan ñu fekke ko at yu bare bari